salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw cheikh bi ban taxaw seetlu ngay amal ci ñi nga xam ne seen caaxaan yi ñu nekk saawu nit jógee tudd ko pour leeral ko wala nga def benn yëngu pour leeral ko rek ñoom la ñuy jéem a def mooy jéem a jëfandikoo lii di doole moo xam dañ lay menace wala boog ñu jël média yi mbaa ñu jël ab photo muy ab image boole ko numéro téléphone di publier naan xool leen diw sàngam mi moo nekk nii gis leen ko xàmmee leen ko léeg-léeg sax ñu woote sax ne nañ dal ci kawam boobu ban taxaw seetlu ngay am ci doxalin wu mel noonu barakallahu fikum. alhamdulilahi rabbil alamin amma gan taxaw seetlu la ñuy def ci ñoo xamante ne soo leen tuddalee seeni caaxaan ñu teg ca ay menaces wala ñuy jëfandikoo doole wala ñuy jëfandikoo ay pexe ak di diaboliser genn jàngat képp moo ci am mooy loolu mooy moo mas a nekk yoonu ñi nga xamante ne dañoo ñàkk ay lay nit su fekkente ne lim nekk munu koo layil ci xam-xam bu boobaa la muy def mooy jëfandikoo doole loola yàgg na du tey jëlal misaal ci yonent yàlla Muusa ak Firawun keroog bi yonent yàlla Muusa ñëwee di ko woo ginnaaw bi ko yàlla yónnee mu ñëw nga xam ne moom Firawna ko yar ba mu nekkee xale ci moom la ne woon keroog bi mu ñëwee Firawna ne ko yow lam njëkk a jëfandikoo mooy ni ñi yori caaxaan di jëfandikoo tey mooy naan la yow bërki démboo njaay nga fi def nangam ak nangam bërki démboo njaay fii nga nekkoon gone gu ndaw nga mu ne ko alam nu rabbika fiina walidan wala bitta fiina min umrika sinin yow fii nga nekkoon nekk xale ñoo la yar ay at yu baree bari yaa ngi nekk ci sun loxo ba léegi lay wii dees koy lay ginnaaw ga yonent yàlla Muusa ñëw lam yor ci ay caaxaan yépp mu dindi ko mu ne ko dëgg la ci say loxo laa yaroo nekkoon naa xale bu ndaw ci sa kanam waaye nag bi ma màggee fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al mursalin ci la yàlla jëlee tànneef gu toll ne ak yonent jox ma ko ginnaaw gi Firawna di waxtaan ak moom naan ko kan mooy yàlla Muusa wax ko kan mooy yàlla Firawna commencé di diaboliser comme ni ñii di def tey qaala liman hawlahu ala tastami'un Firawna ne gaa yi nga xamante ne ñoo toog wër ko dagam yi mu ne leen dégg leen li waa ji di wax rek dégg leen li muy wax naan yàlla mooy nangam ak nangam ak nangam tey ba léegi ñiy woote ci dëgg sunu borom gi noonu la gars yi di def ak ñoom di leen diaboliser di leen booleeg nit ñi naan dégg leen li ñuy wax di wëlbati seeni wax wala ñu koy ñàkkal fayda di ko ñàkkal solo doonte dëgg gu leer nañ la goo xam ne ñoom xam nañ ne dëgg la moo tax yàlla alquran nett la ñu yonent yàlla Muusa waxoon na ko fële suratul isra laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbu samawati wal ardi basair wa inni la adunnuka ya firawna mathbura ba ko firawna tuumaalee ak njabar mu ne ko yow de yaa gën a xam ne lii ma andi te borom bi tabaraka wa taala la jóge xam nga ko xam-xam bu wér waaye nag da ngaa rëy rek bu mu demee ba nga xamante ne ñàkk nay pexe mu ne ko nag la in ittaxadta ilahan gayri la aj'alannaka min al masjunin boo fi wootee ci jeneen yàlla judul man firawna dama lay tëj menace tàmbali na moo tax ba Muusa sànnee yat wa mu lekk njabar ga njabarkat yi doon lekk mu téyewaatu yatam njabarkat yi xam ne lii ci yàlla la jógee ñu gëm yonente yàlla Muusa nu firawna def menace yam doon menace yonente yàlla Muusa da ko daal di dëggal daa ne leen law qatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaaf danaa dagg seen loxo yeeg seen tànk yi jàllawle ko dagg seen loxo ndeyjoor dagg seen boole ko seen tànku càmmoñ dagg wala usallibannakum fi judu'in naxl danaa leen pendre daaj leen ci datti tàndarma yi muy lu metti jël mbugal moomu nar koo teg yonente yàlla Muusa ak ñamu an mooy njabarkat yi nga xam ne ñoo ko gëm moo tax ñooña nitu Muusa ña gëm Muusa nuñ mujjee dañoo mujj génn daw xam ne Firawna da leen a nar a fexeel Firawna topp leen parce que yéene exécuté jëfandikoo doole ci faagaagal leen kon lii moo masa nekk yoonu gaa yi nga xamante ne dañoo ñàkk ay lay waaye nag mbokki jullit yi ndax menace yooyu ak pexe yooyu ak diaboliser googu ak feem yooyu ndax dana tax ñi nga xamante ne ñoo xam dëgg sunu borom gi noppi déedéet ndax taxul woon yonent yàlla yooyu lii jaaroon nañ ca te taxul ñu noppi kon loolu du tax a noppi loolu mënta suul dëgg sunu borom gi mënta noppiloo ñi nga xamante ne ñoo koy leeral faaw danañ ko leeral foofu li ñuy dénk mbokk yi rek mbokki jullit yépp li ñu leen di dénk mooy nañu leeral dëgg te bañ a xool jëmm yi sunu yoon bu mu nekk ci jenn jëmm boo xamee dëgg da nga xam jëmm yi nekk ci dëgg ak yi nekk ci caaxaan moo tax nañu xir ci xamle dëgguk sunu borom gi ba nga xamante ne nit ñi bu loolu leeree ci seen bopp danañ xam kan ak kan moo nekkoon ca yoon wa kan ak kan moo nekkoon ca yoon wa waaye diw sàngam def na nangam te loolu dafa wuteeg sharia ndax dana tax ñu wax ne nangam joojee wutewul ak sharia déedéet faaw ñu wax ne nangam ji wutewul ak sharia moo xam diw sàngam da ko def moo xam defu ko diw sàngam wala boog jëf sàngam dëppoon ak sharia moo xam diw sàngam da ko bàyyi moo xam da koo def bu boobaa dañ koy leeral kon diine yàlla ji nañ ko leeral li ci sax ñu leeral ko ngir nit ñi sax ci li wuuteeg moom ñu leeral ko ngir nit ñi wan ko gannaaw donte la ca sax am na ay nit yu ko bàyyi donte la nga xam ne diine da koo dàq am na ay nit ñu ñëw jalgati ko lu ñu mag ak lu ñu rëy ak lu ñu leen rëyal bu boobaa duñ ko geesu faw ñu leeral ko nit ñi ba ñëpp xam fi ñuy teg seen tànk ñëpp xam atteb yàlla ci lépp ñu mën caa tënku xam li yàlla tere ñu mën ko wan gannaaw yi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq